daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. kon li ñëpp doon xaar leer na naññ Benno Bokk Yaakaar am na 83e député am ca assemblée nationale ki ko motali nag moom moo di Pape Diop moom nga xam ne moo fi nekkoon maire de Dakar ak président assemblée nationale fekk na waa Benno Bokk Yaakaar dana ko xamle tey jii bu 17h jotee ci ab point de presse bu mu war a amal ci siège parti l'observateur moom moo ko xamle tey jii ci alxames ji moom daal moom moomee nga xam si nii moo fi nekkoon président assemblée nationale te nekk lool koo xam ne xarit la ci Macky Sall daal journal bi mi nga xam ne ni fekk na waa Benno Bokk Yaakaar tey jii nii fas leen yéene motali loolu nag mi ngi am ci àllarba ji ginnaaw bu mu demee foofee ca Diourbel fekk fa Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ci ab waxtaan boo xam ne amoon na ko kilifa gi nga xam ne fan yi nii ma nga foofee ca Diourbel ngir ab retraite spirituelle moom daal ginnaaw bu mu génnee Pape Diop li mu xamle daal moom mooy fas na yéene dem fekki waa Benno Bokk Yaakaar ca parlement bu Sénégal loolu nag mi ngi am ginnaaw bi nga xam ne législative yi jàll na te Benno Bokk Yaakaar am 82 députés Yewwi ak Wallu bu ñu boole ñu am 80 députés Bokk Gis Gis am benn député Aar Sénégal am benn député les serviteurs di Pape Djibril Fall ak ñi mu àndal am benn député kon daal ñëpp doon xaar mu dina leer nañu kon Pape Diop dana fekki waa Benno Bokk Yaakaar ñu am 83 députés kon opposition bi léegi daal bu ñu amee Aar Sénégal tamit ak les serviteurs du tax ñu mën a dab ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar